ki nga xamne moy Abdoulaye Bibo Baldé nek fofu ci Baldé ci Kolda ñu décentraliser touti dem ba ci région Kolda nak xol wa Kolda ñom lan lañuy dundé sen meeting actuellement ni ñu séti Bibo Baldé ci région de Kolda jaram jarama minko Abdoulaye Baldé Bibo Baldé Baldé gewal alhamdoulillah wala ma ngi len di nuyu madame Baldé nga xamné meeting yep mu ngi daw jitu ñep gis ngeen ko ci DSS TV ak RTS ak yu bari mom moy jitu mi ko Baldé ko jambar jaram orchestre bi nga xamné la bëgg taxawal moi je veux vraiment une orchestre bo xamné da fay nek orchestre bu nek Kolda am orchestre municipal Kolda warna am équipe football parce que Casa Sport mu ngi dem Jaraf parcelle Aseni Pikin waye Kolda am gul équipe football bo xamné warna mëna def ma wax len né on va faire Kolda dinañ fexé bam am stade international bu Kolda aéroport international de Kolda dinañ def internet ci koñ ci ruqu yi partout dans le Kolda buñu waxé le yak kay non yow kay kaw yaay jambar Baldé ban kay non jerejeuf xam ngeen ne Kolda buñ ne lem Kolda mo fekk bax dinañu jël lem bi def ko lem international de Kolda sobe yalla APR dina gagné fi bañu xamné na Kolda nouveau type de Kolda Kolda ki engage Kolda ki émerge Kolda dama né kenn ñëwoti légui Kolda ku fi jënd litre lem ñu may la ñaar litre sow lol form ku fi jënd ñaari pagne mango ñu may la dam mango lol form Kolda ki émerge Kolda ki accélère Kolda ki accélère Kolda ki accélère Kolda ki accélère